œuvre la boo xam ne Serigne Touba moo ko bindal boppam di relater yoonu géej gi wax na ko si ay œuvre si xasida yu bare ay asaminillahu inda jeewali iblis isnadaytu bi yaawali nafa li xayrillahu xablu fi ndari bi ahli badrin lusudu kaddari nafa li xayrillahi xablu fi ndari bi ahli badrin lusudu kaddari nafa li xayrillahi fi ndakaaru kulaasan li jaarahu lmakaaru علمني الرحمن في سفينة بأنني أخدم المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر أصابني الله في كرام بسا قبل المبارس وأن خلبسا دعني الرحيم عند الدوم له بما أغنى عن التساوم يشر للمنى لدى لبرولي من خاد لمقابا كل ولي لقاد أهل بدر الوسودا من ساس الواسع والسودا يقود ليس قود الله تفسير لا إله إلا الله waaw sagesse wolof dafa ni borom xam-xam yi dañu ni jaloore borom daf koy nettali lii Serigne Moussa doon wax léegi Serigne Touba si boppam moo bind périplam fi mu jaar tàmbale ko sa Thiéyène le 10 août 1895 di ko topp ba 1902 jaar sur toute la côte raconter lui-même moom si boppam mu raconter jaar-jaaram bay wax na ni nafa ani naafiu fii liibar wali bi ma bi yaxbitu ni kulli wali nee na bi ma demee ba egg Libreville sama borom fa la ma sama borom añale loo xam ni nëbbu na si képp ku ñuy wax wali si kaw épreuve 295 épreuve tem aaya suratul baqara la Cheikh Ahmadou Bamba daj digganteem ak tubaab bi mosu leen wax fu ngeen ma jëmee mosu leen ma wax lu ma leen def mosu leen wax kañ laay tàqali ko génn mu nekk ak ñoom noonu boole ka jaamu yàlla ak tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xëy na sax kiimaan yi sëñ Moussa wax léegi dana ñi nga xam ni éducation civilisation occidentale imprégné na leen jàpp na leen dunu man sax gëm ay yenn xeetu kiimaan yi nga xam ni wax na ko dañu koy jàppe comme ay léeb wala ay légende waaye su fekkoonte ni dañu nekk nit ñoo xam ne am nañu une culture islamique liiroon nañu téere Cheikh Sidi Mokhtar Kounti wala téere Limaamu Shahrani wala téere Abul Hamidin al Ghazali wala Ibn Arabi wala nit ñooñu ba xam les miracles ak li yàlla may nitu yàlla kon daanu comprendre aisément que ni yàlla mën na defal lu nekk yàlla mën na jaarale gëleem si bën pusa loo tax Sëñ Tuubaa sax leeral na ko si biiru Masaalikul Jinaan wax na ni mbiru nitu yàlla yi fa kullu man maala ilayhim abada bi sidqi wa shawqi fa yafrahu gada jaalana allahu min alladina yusaddiquuna kulla ma yubduna wa qaadana li xubbihim jamia wa xubbu man kaana lahum matia nee na ñoom wala yu képp koo xam ni dëggal na seen i mbir gëm na seen i mbir da nga texe si àddina ak àllaxira tegan waaye nee na lakinnama inkaarahum laysa jaza lahu siwa rada farai rajaza nee na ki leen di contredire itam du am benn payoor gu dul mbugalu ëllëg ak fitna te wax na ne sax ku xamul mbiru wali yi lakinnama al maarifatal wali yi asxaaba min maarifatil ali yi xam saisir l'essence même il est plus difficile que nit ki mën comprendre un homme de Dieu que mu mën comprendre yàlla parce que yàlla mbiram évidence la leer na mais wali bi nit la na yow dafay am loxo am tànk di lekk di naan ànd ak yow am ndey am baay di tumuranke loolu tax ñoom seen mbir saisir que jafe lool Sëñ Tuubaa sax danoonu leeral si biir Masaalikul Jinaan wax ni wa baaduhum yukallimu lasjaar wa baaduhum yukallimu lahjaar wa baaduhum yutiiru fi lhawaayi wa baaduhum yasiru fawqa almaayi lenn si ñoom danoo dox si kaw ndox ñenn ñi di naaw si jaww gi yooyu yëpp ñi nga xam ne mënuñu comprendre lu tax nit di julli si kaw ndox wala mu julli si kaw safara loolu dañu am éducation parce que ay borgne lañu ay patt lañu benn culture lañu am li Descartes Kant ak Bergson jàngale la matière lañu man xam mais l'esprit dañu éduqué wul woon si loolu loolee bokk na si li nga xam ne lu am solo la kon sëriñ bi jóge fi nettali dem ba Mayomba dal di dugg nag dans la forêt de Mayomba ak bare nit ñoo xam ni dans si sunu biir recherche gis nañu Sëriñ Tuubaa dem
lamane dem maa yomba wax na lillahi xat wasaltu inda galwa wasannani amma yajuru balwa saaqa li gayrillahi fi maa yomba masaa qalbi wa ahlal janba yaquudu li xaydu akuna allahu tafsira la ilaha illa allahu nee na fu mu fi manti nekk li épreuve yi di bare bare li isolement bi di bare bare loolu yëpp yàlla jox na ko muy bëggee sirru ak secret la ilaha illa allah yàlla dans la solitude ñu yóbbu ko dans la forêt vierge au gré des intempéries mu nekk ci forêt Mayomba forêt yoo xam ni ay muus zézé weñ yoo xam ni wala sànqalañ yoo xam ni ku nu matt da ngay nelaw ba faatu ak bëri fuguraas jàmbaar bu nekkoon buur ñëpp ragal ko te buñ ko yóbboo foofu dafay faatu nag gone gu laal seetal ma almaami Samori ma nga dee sa île de Ndiolé si Gabon sur les rives de l'Oguier moom ak Mori Finian Diabaté Saranki Mori toute sa troupe ñu dee foofu seetal Sidiya Ndete Yàlla wala Sidiya Léon Diop ak ñeneen bare na ñoo xam ni ba nu leen yóbbu foofu histoire révélé nañu ku nu yóbbu foofu ñeen fa yóbbu woon ku fa dem la nga doon bañ ba nu tax ñu yóbbu la fa ba fa eggee da nga ko nangu Cheikh Ahmed Bamba si foofee la toog di fa jaamu boromam di fa sellal boromam di fa tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam uqaatibuhu bil madhi wa huwa fi taybatan inni uqaatibuhu di tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam au gré des intempéries daan na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taw bi bay lawal bay walangaanal ay xasidaam daan na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weññi sabbu si moom ba mu ñuul kukk daan na tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nekk foo xam ne bu waxee laa ilaha illallah suba ba ngoon jot du dégg ko ni Muhammad rasulillahi mu nekk fa 7 ans et 9 mois déggoowul ak tubaab bi déggoowul ak nit yu ñuul ya mu fa fekk ñëpp man koo jëm si kennam mu ànd ak équilibre am ngor ga mat ga sell ga fu mu toll bàkkam moo doon lëm yemil këlkëli li gayri ilahi wali rabbi qawli intiha wa samaay sama xol di jëng mukk jëm si leneen lu dul yàlla di tagg rasulullaay tagg yoo xam ni wuute nag tagg n'importe qui nit bu nekk mën na tagg rasulullaay mais particularité taggu xadimu rasul moo di nekk si géej nekk si biir épreuve nekk fu sore njabootam xusuuri qallat walahlu anni tafarraqat bi madhi lazi wal madiul qasir nekk sa biir géej gi abandonné njabootam àndul faa kenn ku dul boromam subhanahu wa taala di tànq si alquran di sotti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi ba ni surtout qadiman wa qalilan wa habiban wa jaran li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom mujj mu mel na jant doon xarit doon soppe doon jawrin si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko feeñu ko sa booru géej ga sama baax sur les plages de Mayombe sëñ bi ni bayatu fi l bahri tahta sajara wal bahri musbidun waaw lil fajara def naa baya j'ai signé un pacte avec le prophète sous l'arbre au bord de la mer entouré de mes ennemis mu nekk si biir noonu yàlla ya nekk foofu jaayante fa ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jox ko xaqiqa ak charia yonent bi jox ko la loi islamique yonent bi jox ko les secrets de l'islam loo tax mu xaatu dans ses œuvres dans les prémices muqaddimatu lamda ni alallahi man li qaada bil mustafa shar'a tawakkaltu abdan qadiman la ara sara alallahi man li qaada bil mustafa shar'a tawakkaltu abdan qadiman la ara sara الاعتماد للجان خادما لعبد بأسرى وقد جاوز السبا على المستوى خير البرايا محمد صلاة الذي قال ما خلد الوسا عليك صلاة الله يا خير مجتبى بتسليمي يا من دال الأصل والفرح عليك السلام أمان لو الأمر كله كما بك لخدا مسيات ورجاء فوفي سجيج la jàkkaarloog rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko woy bu rasulullah ni ko arab ak ajam teg nga leen tànk 12 vers la ko woy foofu rasulullah ni ko kawe nga kaab ak xasan sëñ Tuubaa fab xalimaam teg si daaje dal di ni raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi
wa fi matxihi jawastu kaaban wa xasana nee na yàlla gërëm ko yonent gërëm ko pour la première fois histoire ou littérature islamique tourne une nouvelle page un négro africain nit ku ñuul taxaw ni wa fi matxihi jawastu kaaban wa xasana te kenn woowu ko teesante mu ne si sama tagg laa jéggee kaaba ak xasaan wa ndax condition ya mu doon taggee rasulaay difficulté ya mu doon taggee rasulaay boo demee si xasida gu na wax rum naa ma nga naan anni furada wa masna adbaro wa umu summun wa bukmun wa umyun ka shayatini ma anabtu is wa jauni billada lakumu wa bilmadafi turran wa sakakini sous les feux des canons si suufu bayonet yi nga tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolee tax rasulaay añale ka nee na bu yowmal xiyaamee mu jéggi rasulaay won ko sa grandeur nee na rasulaay ni ko say téere ak say way yëpp naa ko àjjana te dama goo fa ñu ko way arasa kursi ak malaayika yi danoo bég si sa tagg loo tax Sëriñ Tuubaa dal di jeter un cri d'alarme ni ida katabtu tasamal misbaaxu wa farra iblisa wa man wallahu su ma yëkkatee sama pilim rasulaay dana ree jóge sa madinat ànd ak betteem nee na iblisu farra bakiya iblis di daw di yooxu nee na ida katabtu aw qarratu jaa illayya ma yuxaqiqu rajaa mu doon un paysage sublime nee na ba fu mosee téye pilimam bëgg tëgg rasulaay malaaka yëpp danoo jóge seen borom ñëw si moom di junga am nee na aras ak kursi yi sax di jaay ida katabtu ihtazarshil baaqi wa sabbaat malaayikati baaqi rasulaay rafaatale ko foofu la lumière la connaissance pure ilmu laduniya nee na xam-xam di jóge si yàlla di jëw si moom loolu tax sëriñ bi ni allamani laahul alim mimma yashaau min ulum yàlla mi nga xam ne mooy le connaissant yàlla mi am xam-xam mooy jël xam-xam di ma ko jox loolu tax man an naxu wal aruudu wal bayaanu li sullibat wali baya ayaanu nee na rhétorique ak élément yi nga xam ni matériaux yi nga xam ni moom la poète yi di sukkandiku pour way nee na man dama leen dépassé ndax lumière divine mooy jaar ak lumière prophétique leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw irriguer sama xol waqaadali xayrul ulumi muhyi mu diggal ma ngën gi xam-xam buy dundal mu nekk si condition yi difficile sëñ Moussa Ka leeral na si biir Gisaaw Sakkoor ne nan la forêt dense ba meloon foofu nga xam ni njuuma yaak sëriñ Moussa yow mi gën nga xam loolu mën nga leeral ndax li ma doon wax si njëlbéenu waxtaan gi wax day naaw mais bind day des lu sëñ Moussa Ka bind nee na ñu faw ko yóbbu ko dunub maa yomba mook sambalaw be njaay si booru Bamba ñu fab ko yóbbu ko dunub maa yomba mook sambalaw be njaay si booru Bamba alla bu lëndam tuddi di buri ki ba day xiram lool ñu ma yaa ngay suy ki waaw bee la cayaay wax di yuuxi xaacu la ke français sibtaay sak saaju ñu sam ne leen ci dooj mu tuddi wiir wiir samba di wiir wiiri sëriñ Mbay Safeer Seex Bamba jul na fa ñaaru raka Seex Bamba jul na fa ñaaru raka ñaan bari dal warahmatan wa baraka nee na keroog jëmonte na gaalu Badar ñu saafante ñëpp lang defi nga war nee na keroog am na ñoo Jibriilu mu war te ka way soo mu tey jëmbeelu nee na keroog tuuti Badar ja dekk waande borom garaad ya ñoo ko tekki ba daam sëlmaleen ni sambalaw be gëmmal xar baaxi ak xërëm yi dañ lay jommal si tuut ñu dal si mu naan ko xoolal xar baaxa man xërëm bu leen ma feeñal ñu dellu digal sa xaar ci yoor yoor bisub dibeer ñu jàll romb wiir wiir ñu booleen ñoom ñaar ci diggu bël ba ñu ne fa cundum faaf ci diggu dun ba keroog la seen xërëm ya seer di yuuxu jinne ya bokk xaa ci Bàmbaay seexu bisub keroog la Bàmba xut bu géej ga naa ko yaa baxaru wayit laa du salis géej nga xamal nit ñi dañu wax ak lu yàlla sàkk jàngal weyin min seyti bul ko sikk naan ko kun sa turabi mus bi dal bul duusu lu du ragal yàlla mi tax ngay duusu waseet yaa ñaam doo xar saba sëriñ budul man mos fii jaamu rabba
ñu ngi fi daal labal dañoo mooy yàlla man ma summa mooy yàlla seetal lii la kenn ma su fee ñëw ngir liggéeyal Moustapha kenn ma su fee julee fajar fii mbaa muy safa kon nag damay topp toppal ndigal te bañ a far xiram yi bul topp ndugal keroog liggéey gefer ba tey du baawaan la béya naan ko Bamba yaa di naan jërëjëf sëñ Moussa sëriñ bi def na fa juróom-ñetti at yi